أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu dil siwaat ak yéen ci ndénkaani Sëriñ Tuuba ki njàngaleem ñu ngi ci téere bii di Adiyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya maanaam ndénkaani Sëriñ Tuuba xaajub ñeenteel nu fas yéene dikk ci ndénkaanub fanweer ak juróom-ñaar bismillah jëfinu sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa am soxna su andi sëriñ saalixu ci sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu mu koy ñaanal sëriñ bi ne ko soxna si li nga sol gàtt na de mu ne ko lii laa am sëriñ bi summi turki dara bim soloon dagg ko ci digg bi sànni ko sëriñ alxaaji Mbàkke ne ndénkaan yi wér na sëriñ alxaaji ne turki mooy mbubb mu ndaw wallaahu alam bokk yi bu ñu toppee ndénkaan yi sëriñ bi daana wattuloo ñuy sol col gu xat ak col gu gàtt nañ ci bàyyi xel bu baax yàlla suñu boroom sàll ci dégg ak topp nu jàll ci ndénkaanu fanweer ak juróom-ñett waxi sëriñ bi ci ndigal yi ak tere yi kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bil maxruuf ila axiri aya sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaaralahu nee na jëf bu sellee day nekk fi ak gaal du yàqu mukk bu sellul nag day doon pënd bu ñu wesaare wér na lool waxi sëriñ bi ci ndigal yi ak tere yi kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bil maxruuf ila axiri aya sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaaralahu nee na jëf bu sellee day nekk fi ak gaal du yàqu mukk bu sellul nag day doon pënd bu ñu wesaare sëriñ alxaj ne ndénkaan li wér na lool yàlla suñu boroom saaluñ ci dégg ak topp ñu jàll ci ndénkaanu fanweer ak juróom-ñeent sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na ku jublu yàlla ci mooy mu wan ko ak màggam ku jublu yàlla ci topp mu wan ko ak taaram ku yàlla sunu boroom xëcc ci màggam du ragal ku dul moom kum xëcc cib taaram du gis lu ñaaw ci dara sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan yi wér na lool nu jàll ci ndénkaanu ñeent fukkeel ci téere bi sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na jamono ngi ñëw joo xam ne ku yàquwul lañuy wax waaye fu yàq àggul du am wër na bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na jamono ngi ñëw joo xam ne ku yàquwul lañuy wax waaye fu yàq àggul du am sëriñ Alaaji ne ndénkaan yi wër na wallaahu alam yàlla suñu boroom saan ci dégg ak topp loolu bokk yi mooy suñu jamono jii ñu toll nga xam ne yàq moom àgg na fépp xanaa ku yàquwul kay lañuy wax waaye yàq àgg na fépp subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin bokk yi foofu la xaajum ñeenteel bi yem ci téere bii di Adiyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya mu nekk ñeen fukki ndénkaan di ñaan sunu boroom tabaaraka wa taala mu nekk liggéey bu mu nangu te gërëm ko di sàkku ñëpp ñaanal sëriñ Alxaaji Mbàkke xaadimul xadim sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko te kàttanal ko ba mu yeggal ay naalam ci barkeb sëriñ Tuubaa nu ngi jégglu mbokk yépp lépp lu ci jub ñu sante ko yàlla ak sëriñ bi waaye lu ci dëng nag na ngeen xam ne du ci xalim ak sëriñ Alaaji Mbàkke waaye sunu làmmiñ ñun ñii di ko jottali la waaye nag alkamaalu lillaahi yàlla rek a mat nu ngi ñaan sunu boroom mu nekk liggéey bu mu nangu te gërëm ko te ful ko ci barkeb Seexul Xadiim di ñaanal baax nag sëriñ Alxaaji Mbàkke sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb sëriñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu